Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf alkaati yi réew mi jaar nañoo simil sàppo l'observateur mi ngi ñuy wax lu garaaw a garaaw lu naroon a xew ci réew mi te waa sûreté urbaine gàntal ko ginnaaw force spéciale yi ñu fi doon wax l'observateur nee nañu am na ñeneen ñu génn tuddee seen bopp commando de Pastef l'observateur nañu yéenekaay bi di enquête moo joxe woon xibaar bi keroog di wax ne commissaire Bara Sankaré ak i gaayam di waa sûreté urbaine teg nañu loxo ay nit yu tuddee seen bopp commando de Pastef l'observateur nañu bi ñu gëstoo ci la ñu xamee ne groupe commando bi ministre intérieur doon wax bi ñu génne ci manifestation yi fi woon weeru mars 2021 ñi waa sûreté urbaine jàpp ñoom la ministre de l'intérieur doon wax yéenekaay bi nañu yàgg nañu leen a topp benn waay la bu ñu naan M Kabade beneen waay bu tudd F Mané ñu gën koo xam ci ñancoo ak keneen ku ñu naan Sagna ab attentat la ñu doon waajal ci réew mi jublu woon ci faagagal ay kilifa yu nekk ci réew mi bokk ci ñoom doyen des juges Omar Maham Diallo ak procureur de la République Abdou Karim Diop ki ñu naan Kaba moo jiite woon yëf yi nee nañu benn waay la bu miin ay fetal ak i bomb ci États-Unis fa la ko jànge keneen ki di F Mané ñu naan ko ñancoo l'observateur nee nañu enquête bu waa sûreté urbaine bi feeñal na ne ab ancien commando la ka ca des di Sagna moom ab gendarme la woon am na ci beneen waay bu ñu naan Mamadou moom ci FIP MFDC yi ca la bokkoon fi waa sûreté urbaine jaar ba jàpp leen ak bi ñu leen jàppee kenn ku ci nekk ci ñoom na mu feeñalee moromam yéenekaay bi di l'observateur mi ngi ñu koy wax ba ñuy wax it ne ñancoo ba ko waa police di jàpp ñoo ngi ko fekk mu dajale ay cocktail molotov yaboon ko ci benn woto bëggoon ko rawali ji Mbuur làqi ko fa ñi ko jàpp di waa sûreté urbaine source mi ngi ñuy xamal ne assistance docteur Babacar Niang ginnaaw bi ñu ko bàyyee keroog samedi mu dellu ñangeen source mi ngi ñuy wax ne moom docteur Babacar Niang bu moytuwul ay mbiram déferment dina ci am yoon di justice bi wooluwaat Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko alxames jii di ñëw fanweeri fan ci weeru mars tribune gis na ne bii pam ab jàmmarlo mënut a ñàkk ci seen diggante face à face inévitable diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko le mandat nañu ñoo ngi jëm ci semaine bu nar a tàng tetar ci Ndakaaru ndax ki manifestation yu bari yi ñu fay nas Sud Quotidien ne ko ñoo ngi jëm ci semaine boo xam ne kenn tane wula ci lan moo nar a xew ci réew mi Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang yoon wooluwaat na leen ba war leen àtte ci audience spéciale ci jamono jooju waaye Yewwi Askan Wi nee nañu dañuy amal ay série de manifestation ci réew mi borom parti réew mi di Idrissa Seck moom it woon na journaliste yi tey ji ci ab déclaration bu mu war a def Vox Populi di laaj moom Idrissa Seck ndax du sànni tàccu bi ko dese moom la bëgg a sànni tey ji lii ko tëju ne ko baa boog mu bëgg fee doxee tuur poñse mburoog sow maanaam ab àndam ak Macky Sall mu jaare fi yamale ko fi ñu xëy yam ci xët mu njëkku la yéenekaay gis ko fa moom Macky Sall ci biiri militangam yéenekaay bi nañu keroog samedi la woon ci am ndaje mu secrétariat exécutif national APR doon def mu àndoon ko waa këram yi fa la sàkkoo ci waa këram yi def seen kéemtalaay kàttan ngir défendre république bi fa la tànn it Farba Ngom dénk ko lépp lu jëm ci organisation ak mobilisation ci biir APR source nañu fukkeet ak benn yi mu def ci bopp réewum Sénégal loolee la doon màggal moo ki gaayam waaye ci ay dànkaafu ay nappaate ki xuppaate jëm ci waaye Yewwi Askan Wi ak seeni manifestation loolee la ñu gënoon a gis ca xew-xew ba bésub keroog bés bi le jour bind ne manifestation Yewwi Askan Wi procès bu Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang Macky Sall wàlli si na ci géew bi lise ko nañu boole ceekit di dànkaafu képp ku bëgg a turbale dëkk bi direct news xëy ak ñun ci ay nit yoo xam ne li leen ñëpp xamee woon moo di défendre Macky Sall te jamono ji kenn déggu leen fenn yéenekaay bi nañu Abou Abel Thiam la Alioune Fall Souleymane Jules Diop El Hadji Amidou Kassé Benoît Sambou Abdoulaye Diouf Sarr Abdoulatif Coulibaly ak Yakham Mbaye Thiam Mbaye néew yi ñu doon sulli ci armée di Kolda yi libération mi ngi ñuy xamal ñi ko doon def ak li tax ñu ko doon def yëral xët mu njëkk yéenekaay bi enquête ba ñu ca def wane na ne diggante fukki fan ak juróom-benn ba fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars sulli nañu ci armée di Kolda yi ñetti néew benn waay bu ñu naan Amadou Diagne moo demoon ci beneen waay bu tudd Salif Balde ngir mu jàngal ko magie noire yéenekaay bi nañu dem ci armée sulli fa ay néew yu bees dafa bokkoon ca njàngale ma. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk ñu leen nuyu di leen ziara waaw tey taxaw seetlu bi la rek gis nañ grand force spéciale yi ñu doon wax indiwaat nañ ñëw lan commando de Pastef daal boobu bu xëy si dañuy jékki-jékki rek indi fi lenn indi nañ fi ay rebelle indi nañ fi rek tey indiwaat nañ commando de Pastef kon bu subaa xam ne indi en même temps à chaque fois rek te buñ jàppee gars yi di leen te li leen di tuumaal li leen di waxal ak di leen di kiiwal yow après yow doo comprendre lan la. lu nekk dina leen ko jiiñ ñu nekk dinañ ko sëfal waaw fii jàpp nañ fi benn femme boo xam ne si transfert wari asafala Wave ñu jàpp ko téye ko ci kaso bi non jàpp koo xam ne da doon liggéey koppar kii waaw ñu jàpp ko moom tamit téye ko ak ñeneen ndax la dañoo ànd ak Ousmane Sonko wala dañoo ànd ak nguur tey ñu taxaw fii di ñu kii dégg nañ ay casquettes yu bari ñu bari nag génn nañ wax seen position di d'accord ñu si troisième mandat wala nangam donte am na ñoo xam ne sax ñoom Macky Sall ñoo àndoon tey ba taxaw nañ wax loolu am na ñoo xam ne ñi ngi ànd ak Macky Sall défendre troisième candidature Macky Sall mais bëgguñu ko loolu lépp nag day delloo réew muy gannaaw leneen lu si topp rek mooy que ni nañ préparé tànk suñu réew parce que nag ñu ngi nii anticiper nañ vacances élèves yi ndax lan ragal ni suñu wooye Ousmane Sonko nangam nag am na loo xam ne boo demee balaa ko ci am réew loolu dañ koy day jël ko bàyyi ko daal di gën ndax Macky Sall moo xam moo jël yenn kii dossiers yi moo si teg coñcoom ndax day taal réew mi dossiers yooyu mu teg coñcoom bii nii moo ko gën a rëy Ousmane Sonko moo ko gën a rëy parce que saa yu ñu convoqué Ousmane Sonko rek gis nañ ni ñëpp ñu ngi nekk ci
problème ñëpp ñu ngi nekk ci fitna kon nag yaa ngi taal réew mi ba pare kon il faut teg ci conc wala nag ki nga xam ne nii nangoo ko tegal conc dafa ànd ak yow dafa bokk la yow position mu nekkoon seen taxaw sel di am mbégte bu baax di leen ñaanal jàmm di la wasalaatu wasalaam ala rasulullah asalaamaaleykum wa rahmatullah